jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte nag mu rëy ak bànneex ci teew fii ci Ndakaaru ci kër Sëñ Tuubaa gii ngir fàttaliku sunu sëriñ sunu waajur sunu xarit muy sëñ Saliou yàlla na yàlla yokk leeram di am mbégte nag ci bis bi ngeen koy fàttalikoo muy rajab benn fanu rajab muy bis boo xam ni ku ne xam na rajab diggam ak sëñ Saliou waaye li ko jiitu rajab dafa bokk ci asxurul xurum yi ba noppi beddiku moo tax ñuy wax ak rajabul fard bis boobu nag dafa am solo lool ci diine am solo lool ci yoonu murit ndax dëkk yu màgg yëpp yu tedd yëpp ci bis boobu lañ leen sanc ay Tuubaa ak ay Jaamal ak ay Pirég yëpp bis benn fan rajab lañ ko sanc ba ci Xelkom rajab weer wi rek wàll yi ci juddu ci rajab dañuy am doole ba bu ñu dem xadara ba dañ leen di berne ñoom ndax seen doole ji bari kon su ngeen ko tànnee nag di ñaanal suñu sëriñ di ci ñaanal suñu wayu dañ ciy am mbégte dañ ciy am bànneex yëngu-yëngu bi ñu yëngu itam lépp moom rek la bëgg-bëggam rek ak yéeneem rek la ñuy jéem a ak bëgg-bëggam la ñuy jéem a la ñuy yëngu ak di jéem a mottali ay yéeneem moom moo bëggoon yu bari génn Touba ni ko ay magam ak waajuram bëgge sëñ Touba ñaan ci Masalik ci ñaan ci faw seen yëpp ñoom ñëpp ci lañ doon dox mu bëggoon yooyu njàngal yooyu nga xam ne dañuy kontaan njàng sëñ Touba ndax am na ci Touba ay wahabit ay salafis yoo xam ne njàngalem sëñ Touba neexu leen ba ñuy tere ñenn ñuy jàng xasida ak yu bari ñu leen koy tere ci Touba yooyu moo taxoon kuréel bi jóg ci ndigalul sunu waju woowu ñu tënk ko ci ñetti kàddu rek muy symbole xuddaam noonu ñëpp noo wax ashadu an la ilaha illallah doon ay jullit te duñ ci jóg ba faaw kon lépp lu yàq diine suñ ko xamee war nañ caa wax waaye lépp lu koy defar lépp suñ ko xamee war nañ caa wax ñaareel ba ñu wax aslamtu nafsi doon ay murit yaakaar sëñ Tuubaa ñu jóg mukk kon lépp luy defar yoonu murit suñ ko xamee war nañ caa wax lépp lu ko yàq suñ ko xamee war nañ caa wax ñetteel ba ñu dëkk ci réew mii nag yor dante Sénégal te duñ dëkk fenn fu dul Sénégal di citoyen kon luy defar réew mi war nañ caa wax lu ko yàq war nañ caa wax te yàqu gi nag yaatu na daj na te ku ne xam na ne sëñ Saliou yitteem ak liggéeyam yëpp mooy defar nit ku ñëw gis mbooloo mi xam ne sëñ bi defar na leen yar yi nekk ci ñoom teggin yi nekk ci ñoom maandu bi nekk ci ñoom ak jub gi nekk ci ñoom kenn defu ko ci muy sëñ Saliou te ñiy woote nag di tudd sëñ Saliou tamit ñooñu dafa bari ñooñu dañuy fen na ma yàlla bal jotewuñu ak sëñ Saliou dara wax sequñu ak moom dara ku sëñ Saliou yor da nga dëgg da nga jub da nga yaru da nga nangoo liggéey da nga gàttu tànk da nga néew wax te léegi rajo yi ak télé yi foo fa gis sëñ Saliou la ñuy tudd ak xale yi amul woon googu jot ma nga ci njàngale ma nga ci warte wa ma nga ci njàng ma da ngaan dugg ak moom oto ñëw jëm si njàppalal sax waaye sëñ bi du wax ndax di jàng xasida bu werdee ba noppi ma nga ci njàng xasida bu ñëwee ñu nodd muy déglu kuréel yi jàng sëñ Saliou ku ko gën a ragal yàlla man gisuma ko ku ko gën dëddu àddina man gisuma ko bari na nag ñu sànq jàpp ni seenub daya toll foofa waaye sëñ Saliou na bëggoon a dimbali wàcc ba tolloog ñoom di wax ak ñoom ñu jàpp ni dañoo yooyu wax jëla dañoo mel noonu te fekk duñ dara yàlla na si yàlla musal sëñ Saliou sëñ Tuubaa doo nga la bëgg sëñ Tuubaa doo nga la roy sëñ Tuubaa doo nga la doon liggéeyal yéen ñi kenn ku ne mat na ci seet léegi nag bëgg xaalis bëgg daraja tax na nit ñi di fen ak a kàcc ak a fiir nit ñi waaye ngir jëme leen fan ci sawar rek yàlla na ci yàlla musal loolu la sëñ Saliou doon bañal ku koy tuddoo dëgg tuddoo ko am na melo waxam doo ko def kon nag liggéey bi man produit wu sëñ Saliou laa bu wér cëng ndax sëñ laata ma ko joxoñoon moo ma yëkkati ni ma am satu ma ne ko mbàkk mu ne boo gisee ma wutal la sëriñ yëkkati ko dafa maa woo sax daa ñëw benn sax ni ma tey de
jant lu sos si amul sëriñ mu ne ko ma ne waaw mu ne ma sëñ Saliou laa la tànnal ni ma jógal sol sa mbubb naan dem ma ñëw fekk Cheikh Mbacke ci oto bi ak sëñ Moudou ne sëñ Moudou sax néew ndax maa jëkk joxal ma kat yéen ma jébbalu wàll ne yonent bi defaloon Seydina Ousmane nga defal ko ma ànd noonu jiital na ba ci sëñ Saliou boole maag Ibra Kay ak Moudou am yi yëpp sëñ Saliou mu des si mu ni ma soo gisee ma wutalab sëriñ yëkkati ko jox la ko li ma la bëggal soo boobu dama koy sumi wàll waaye fenn ko mën a amee soo ko liggéeyee ba am ngërëm am sama ngërëm am ngërëm sëñ Tuubaa li la ma wax kon nag duma ko caaxaane mukk duma ko sàggane mukk bi ma gisee ñuy tappale fii di tuddoo sëñ Saliou bañ ma ko waxee maa téléphoné Abdou Ndiaye bi téléphoné sëñ Cheikh sëñ Saliou ne ko tàgguwuma la de ndax sëñ Saliou kenn ëpp ma ci sañ-sañ moo ma jur di sama baay di sama xarit lañ ko defal man maa koy weddil boppam yow nag sëñ Abdou Lahad yaag sëñ Moustapha Saliou sëñ Abdou Lahad bi seen sëñ mooy seen baay luñ ko def yéen a ko war a weddil sëñ Cheikh ni ma ànd naa cee yow ci laa woo Abdou Ndiaye mi ma dox ci jikko yëpp ñu dox kon nag buñ ko bàyyi ñun ñëpp njabootu sëñ Saliou sëñ Saliou loon déggoo te sëñ Cheikh àndaat na ceeb noonu te ñeen ñim njabootam duñ ko dindi kon nañu wéy rek te bañ a geesu kenn bu ñu ragal ku ñu mere bu ñu ragal ku ñu xas sëñ bi neewoon na ma bëgguma ngeen nekk ci gannaaw bëgguma ngeen topp ngeen nekk ci gannaaw ngeen topp ci gannaaw di wax damaa bëgg ngeen nekk ci kanam ñuy wax ci yéen waaye bu leen faale fi xool seen tànk yu dëng kon lu ñuy wax nañ ko muy ngir sëñ bi ku saaga sax du dara sëñ bi dañu naa bis njàppalal ne ma dajalal kër yëpp ni leen saaga dem bu ci kenn dumaati kenn kuñ saaga na fay ndax dima salaaw de saaga ci yoon bi baaba kenn mënu ko ci jële ne ma salaaw mag njëkk ñëpp dañu daan saaga kuñ saaga na nga yére ba gën ci yéreem jox ko kañ duma te téye ko mu fay kon luñ ñu wax sëñ Tuubaa jaral nañu luñ ñu wax liñ daan wax suñuy bàyyi duñ ñu ko wax te noonu gën fuuf te ci dëgg rek lañ nekkoon ku ñu ci dëgg nag lu ne danga ko dégg waaye bul geesu ku ñëw itam ñu ànd ak yow nañ ànd moom duñu ànd du payam waaye bala ko wax ne ko ëcc waaye bul ko tax a geesu bul taxaw bul geesu su demee nga dem su demul nga rocc sa loxo dem kon du ma leen jàngal kan mooy sëñ Saliou ak ragalam yàlla te léegi nit ñaa ngi woote ak uluhiyya ak rububiyya sax benn ñi nga xam dañoo ñëwoon ci këram te man gisu li ma wax léegi gisuma ko ragal yàlla ni sëñ Saliou dafa ñëw njàppandal fekk ma toog mu woo mu ñëw mu ni ma day taw ci àll yëpp mi ngi taw ay Touba ak ay Louga yëpp mi ngi taw ay wàll waaye sama tool yi damaa gis tawul te daf ma ko beral man ko sëñ bi mi ngi taw mu daal di foofu loo xam ne nii ci suuf daal di ma xam naa ne mi ngi wis wisal ba jot baax waaye nag ñëpp def dañu maa bëgg def ni ma nag léegi dama ko nga dajee doo ngay dugg ci kër gi jàng alxuraan pour ñaan ma toog man xam naa ni mu toll ci yàlla ma ne ko sëñ bi loolu jëru ko mu ne ma ndax ma ne ko taw doo nga bëgg mu ne waaw ma ne ko day taw mu ne ma nawet bi àgg ma ne ko coleet ma ne ko coleet lay naa si mu jóge fa mu tegale ñett fan di taw ci barkeem la mu yónni donga dara mu ñëw mu ne ma lan nga waxoon lépp de salaam gis naa ko dama neexal ñett complété seen sama jox di ma ko neexal waaye déw ma dara ma def dara ñi am lu mel noonu nag jàpp ni nag seen daraja la du seen benn daraja sëñ Saliou dong ak bëggam la sëñ Tuubaa loolu dafa war a yow day ci jàpp ni yaa kawe doomu sëñ Saliou du dëgg kawe wóolem jege wóolem sax ndax la defar sëñ Saliou moo defar njabootu boppam dëgg lañ koy wax sëñ Tuubaa defar ñëpp sëñ Saliou dafa góorgóorlu am li mu am keneen ko góorgóorlu am li nga bëgg yàlla na ko yàlla defal asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf parce que lu ñu bëgg amin ñu teewlu kuréel bi bu ngeen noppee nag amin amin jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf
من